bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa as-samiu al alim a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ñetti ñaane ngi nii yu am solo yoo xamante ne si képp koo xam ne mën nga ko matal mën nga ko saxal na la leer ne am nga kaaraange dañuy wax ne ku ko mën a matal bu la neexee mën nga bañ a takk bu la neexee mën nga bañ a naan kaaraange dëgg la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nit ki bu xëyee suba mu wax bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim mu wax ko ñetti yoon naka noonu it bu ngoonee mu wax ko ñetti yoon ci bis boobu ak ci guddi googu dara du ko mën a lor moo xam lu jóge la ci nit moo xam lu jóge la ci seytaane naka noonu it nit ki bu demee bay génn këram mu wax bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah dara du ko mën a lor ba koroog muy dellu si waat ci këram te itam génn googu mbégte rek la cay am ba koroog muy dellu si naka noonu it nit ki bu fekkente ne si dafa xëy suba mu wax a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sarri ma xalaq naka noonu it ngoon gi mu waxaat ko dara du ko mën a lor moo xam lu jógele ci nit wala it lu jóge ci sayaatin wala lu jóge ci laneen ak laneen lu am solo la rawatina si jamono ji nga xamante ne si dañu nekk ci période nawet te liy loree ci xeetu jinne yi ak xeetu sayaatin yi bari lool kon nañ ko bàyyi xel rawatina ñi nga xamante ne si ñoo gën a feete ndaw maa ngi leen di jaajëfal dig daje bani yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.